مجيد لا إله إلا الله جل جلاله لا إله إلا الله جل ثناؤه لا إله إلا الله جل بقاؤه لا إله إلا الله كريم جليله لا إله إلا الله باعث الوارث لا إله إلا الله فرد الصمد لا إله إلا الله يحيي الموتى لا إله إلا الله حي لا يموت لا إله إلا الله مالك العظيم لا إله إلا الله حنان المنان لا إله إلا الله قهار الفتاة لا إله إلا الله خير رازقين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. salaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk yi teewali woon nañu leen Njaasaan gàmm bu réy gi nga xam ni moo fa amoon ci ñeenti fan ci weer wi comme ni nu baaxoo di leen ko defal at mu jot fekk fa njabootu ahlu kunti yu ci njiitub Cheikh Sidi Yaxya Kunte di xalif général bu Njaasaan mu feggoo ak i rakam ak i doomam ak njabooti radiyallahu anhu Cheikh bu Kunte njabooti Cheikh al Bunaama Kunte njabooti Cheikh Sidi el Muxtaar Kunte yu ak mboolem njaboot ga yépp teew fa ci gannaaw xalifa ba di Cheikh Sidi Yaxya Kunte ak mboolem taalibe ak mbokk ya bawoo ci mboolem goxi Sénégal yépp ñi bawoo Tumbuktu Tagaan Waleta ñi bawoo Bulanwaar di fa nga xam ni fa la tëdd Cheikh Sidi el Muxtaar Kunte yu radiyallahu anhu que ñi nga xam ni ñoo bawoo Aswaat taalibe yi bawoo Mali ñi bawoo Mauritanie ñi bawoo Banjul Niger Haute-Volta fu ne ci goxi réewi Afrique yi ak ci biir réew mi taalibe yi bawoo fa ñëw teewe ci bés bu màgg boobu ngir màggal ganek àddina ki nga xam ni mooy gën ji mindeef ca ngoon nga am na waxtaan wu am solo woo xam ni Cheikh Sidi Yaxya Kunte def na ko fa lu jiitu mu agsi nag ca tànt ba moom Cheikh Sidi Yaxya Kunte ay rakam di El Hadji Bu Kunte ak Sidi Lamine Kunte di xalifab Ndeer ak Mohamed Buuna Kunte def nañu fa ay waxtaan yoo xam ni dinañu leen ko jotali ca kanam ca ngoon nga El Hadji Abdoul Aziz Sy di xalif général Tidiane yi ñëw na fa ngir nuy si ngir nga siyaare si it ki nga xam ni mooy rakam di Cheikh Sidi Yaxya Kunte ngir nga feddali ak mbokk ak wëllëre yi nga xam ni moo dox diggante njabooti maam El Hadji Malick Sy ak njabooti maam Cheikh Bu Kunte radiyallahu anhuma Cheikh Sidi Yaxya Kunte feggoo woon na ak mbooleem njabooti Kunte yu ak ña nga xam ni ñoo fa teewal sëriñ bu xalifa Kunte di xalifa ndànk ak Sidi Lamine Kunte di xalifa Ndeer Amdi Kunte di xalifa Sañcu Buuna ak mboolem njaboot ga ak taalibe ya ci njàlbeen nag ñu dégtal leen waxtaan wa nga xam ni moom la fa El Hadji Abdoul Aziz Sy xalif général de Tidiane def kon ñun itam suñu ngërëm li ñu la ne kon nag moom it ngërëm li mu la gërëm te ni ñu bokkee ci wàllu baay noonu la bokkee yow ci wàllu ndey ni mu bokkee yow ci wàllu baay noonu la bokkee yow ci wàllu ndey bu baax a baax bu baax a baax loolu képp ku xam ku xam ci waawoon xam cosaanam dëgg dëgg xam ne yéen a bokk ne xam ñaari nit yàlla yooyale xam ñaari nit yàlla yooyale ak ñaari soxna ak yooyale ñaari soxna yooyale danañu xam ni man moom am na lu dox am na lu dox digganteem ak yow ak mahabba bi nag ak cofeel gi nag ngir yàlla ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa ñu ngi taala ñaan suñu borom ba tabaraka wa taala mi nga xam ne ñi fi nekkoon moo leen fi jëlee ommatal la boppam dëj la ci li nga place xam ne ñi fi nekkoon moo leen fi jële yow it mu wommatal la boppam ba teg la ci place famille bi tegu lañu la famille bi teguñu la fi taalibe yi teguñu la taalibe bi teguñu la fi kenn tegu la kenn tegu la fi yàlla la yàlla la yàlla moomu nag yàlla moomu lee nag yàlla na la téyal yàlla na loxom yàlla téyal boppam yàlla na boo fekk sa loxo yàlla boo fekk sa loxo yàlla na bu yàlla ne la yalax bay yàlla bu la ne yàlla bàyyi itam ak sa bopp yàlla na la téyal boppam yàlla na yàlla téyal boppam
ni mu téye woon ki nga xam ne kii lu am fii barkeema. ni mu téye woon ki nga xam ne kii lépp loolu fii ci Njaasaan barke ba mu Cheikh Bokk. yéen ñëpp. nee yéen ñëpp. ak ñun ñëpp. ak ñun ñëpp. ak Touba. ak Touba. ak fu lu mel nii nekk. ak fu lu mel nii nekk. ña fa bàyyi ko. ña fa bàyyi ko. la fa nekk. la fa nekk ñoo ko fa ñoo def. ko def. su dee mbay ma. ne su dee mbay ma la su dee gorba. su dee gorba la. ñoo ko def. ñoo ko def. su dee sébb ga. su dee sébb ga dajale gi. ñoo ko def. ñoo ko def. su dee lokkat ba. su dee lokkat ñoo ko def ba àll bi set fekk. ñoo ko def. ñoo ko def. su dee ruuj ba. bu dee ruuji. ñoo ko def. ñoo ko def. su fekkee ne mbay ma. su fekkee mbay ma la. ndegam ca dugub jëla. ndegam ca dugub jëla. wala gerte wala ga. gerte ga la. ñoo ko def. ñoo ko def. su dee dugub ja. su dee dugub jëla. ñoo ko toppal seen ñoo ko bopp. toppatoo. ñoo ko topp. ñoo ko topp. ba góobal ko seen bopp. ko seen bopp. lippi ko. ñoo ko lip seen bopp. wala ñu ngar ko. wala ñu ngar ko bopp. rabb seenum ñoo sax. rabb seenum sax. roñ ko yëpp. ñoo ko roñ yëpp. mag ci ñoom rek. leem ca biir. leem ko ci biir sàqe. dëgg ba mu mokk. dëgg ko ba mu mokk. sakk jang. sàkk jàng. xët ko. jët ko. tibbal ko seen bopp. ko seen bopp. yóbbu ca bojju ba. yóbbu ca bojjukaay. bojj ba mu sotti. ñoo bojjal seen bopp ba mu set. ñu jëri. ñu jëri. ba mu sotti. ba mu sotti. ñu yóbbu ca kër ñoo ga. yóbbu ca kër ga. soq. ñoo ko soq seen bopp. foofu. foofu ko. ba mu set. ba mu set gàcc. ñu sebet. ñoo ko sebet. wicci ko. wicci ko. ba mu sotti. ba mu sotti. ñu wol ko. ñoo ko wal. ba mu sotti. ba mu sotti. mooñal ko seen ñoo ko bopp. mooñal seen bopp. ba mu sotti. ba mu sotti. ñoo ko tay. ñoo ko tayal seen bopp. ba mu sotti. ba mu sotti. ñoo taalal seen ñoo bopp. taalal seen bopp. rey seen gat. ñoo rey seen gat. togg ba mu ñor. ñoo togg ba mu ñor. yax dem fale. yax dem fële. yàpp dem fale. yàpp dem fële. ñu jaxas seen i bagaan. seen i bagaan. teg ci digg penc mi. penc mi. adduna bi yëpp. adduna bi yëpp. ne leen kaay leen lekk. kaay leen sukk. ñu ne seen loxo ñoom toog fële. ñu woo leen. ñu woo leen. ñu ne yàlla doy na. ñu ne yàlla doy nañu. jàpp ci yàlla. jàpp ci yàlla. kon nag kon nag ñun defuñu dara. ñoom defuñu dara kon. li fi nekk ñëpp mag ñëpp fi def. ci biir loolu. nee nag ci biir loolu nag kon. ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala. borom tabaraka wa taala. yal na yàlla guddal safan. yal na yàlla guddal safan. ak lépp loo xam ne lii yaa ngi askanu ci Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala ak anhu. lépp lu askan ci Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu yal na yàlla guddal seen fan ñoom ñëpp. wilaya gi fi nekkoon. ne wilaya gi fi nekkoon. ak l'islam bi fi nekkoon. ak l'islam bi fi nekkoon. ak jàpp yàlla gi fi nekkoon. ak jàpp yàlla gi fi nekkoon. ak xeñtu sunna. ak xeñtu sunna yonent bi fi nekkoon. ak taxawu sharia. ak taxawu shariatul muhammadiya. lépp lu fi nekkoon. lépp lu fi nekkoon. te nekkoon ci loxo. te nekkoon ci loxo. yàlla yóbbu leen. yàlla yóbbu ñooñu le. bàyyi yan boobule. yan boobule. ci sa loxo. ci sa loxo. yal na la tiim. yal na la yéen bi tiim. ak lépp loo bokkal. ak lépp loo bokkal. te bañ a tegu te ci bañ sa a bopp. tegu sa bopp. te boole ci wér. te boole ci wér nag. ak fan wu ak fan gudd. wu gudd. yéen taalibe yi yéen nag taalibe yi nag. maa ngi wax ak yéen. nee mi ngi wax ak yéen. loo xam ne na ma sañ a waxee ca kër gee ma bàyyi loo ko. xam ne kat na mu sañ a wax ci kër gi bàyyi ko di Tiwaan. loolu sañ a waxtaani ci kër gii. mu ndax toog ci ndax du ñaari kër benn ndax rek du la. ñaari kër genn kër rek la. benn rek la. genn kër rek la. benn rek la. nee genn kër rek. fàttandiku naa bés bi nga xam ne sama Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala anhu jóge na fi. nee fàttaliku na bés bi nga xamee ni Baye Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu jóge na fi. bés boobu le taw bu bari ba mu taw. bés boobu le taw ndox mu bari mu taw. booba maa ngi ca daara ja fàttaliku. boo ma ca daara ja fàttaliku na ko. ak la ca Seydil Hadj Malick ak la ci Seydil Hadji Malick wax. radiyallahu taala anhuma. ci digganteem ak ci moom. digganteem ak moom. ci biir loolu kon. ci biir loolu kon. na ngeen góorgóorlu. na ngeen góorgóorlu yéen taalibe bi. na ngeen sàkku yàlla. na ngeen sàkku yàlla ci place. te bu leen wax ne sëriñ bi rek te bu leen wax ni kat sëriñ bi rek la. sëriñ bi fokk doomu aadama la dana amee bashariya. doomu aadama il faut mu amee melo doomu aadama. waaye su ko amee it. waaye bu ko amee it. du tere. du tee. li yàlla def ci li biiram yàlla def ci biiram. mi ngi ko ci mi ngi def ci biir. su ngeen ko bëggee nax nag. bu ngeen ko bëggee nax nag. jënd marchandise yàlla mi ci loxoom. jënd marchandise sum yàlla mi ci loxoom. mu rus leen. mu rus leen. te jëndewu leen ko njëg gi ko yàlla jaay. ko njëg gi ko yàlla jaay ci moom. ku ko ci mën a nax ba ko fab ci ko mën a nax ba jël marchandise yi. yàlla la sut loxo. yàlla la sut loxo. dana nangu yëfam. dana la dab foo mën a dem nangu yëfam. nga defee ne léppam ci nga yow. defee léppam ci yow. ñëpp defe ko. ñëpp defe ko. fekk dara nekkul ci yow. na ngeen sakku barke. na ngeen sàkku barke ci place. na ngeen liggéey. na ngeen góorgóorlu ci liggéey. di leen joxe hadiya. di leen joxe addiya. bëgg leen ko. bëgg leen sëriñ bi. bëgg leen ay doomam. bëgg leen ay doomam. doomi mbokkam. doomi mbokk yi bëgg bëgg leen ay sëtam. bëgg leen ay sëtam. bëgg leen ay bëgg jarbaatam. leen ay jarbaatam. fonkal leen ko desiti mag ñi fi nekkoon. fonkal leen ko desiti mag ñi fi nekkoon. te àndoon ak kilifa yi fi bàyyi ko. kilifa bàyyi ko. ngeen ormal leen. ngeen wormaal leen. ndegam bëgg ngeen ngërëmam. ndegam bëgg ngeen ngërëmam. bëgg ngërëmal bëgg yàlla. ngërëmal yàlla. wéy leen ci loolu. leen ci loolu. seen yoon. seen yoon. bu mu nekk ci njaboot nekk bi. ci njaboot gi. bu leen wax lu jaaduwul. wax lu jaaduwul. bu leen ko def. bu leen ko def. su ngeen ko gisoon sax ko gisoon sax. noppi leen. noppi leen. su ko defee. ne loolu nag kon bu ko defee. seen adduna dana defaru. seen adduna dina defaru. seen laaxira lu ngeen ci bëgg ngeen am ko. def ci yàlla neex. insha allahu taala.
yal na leen yàlla sóob ci wowu yoon. yal na leen yàlla sóob ci wowu la yoon. àggale leen ci wowu yoon. àggale leen ci wowu yoon. yal na bu ngeen ko wàcc. yàlla bu ngeen ko wàcc. yal na bu leen pakk fel. yàlla bu leen pakk fel. yal na bu leen dara dogal. yàlla bu leen dara dogal. ci iblis ak njabootam. ak njabootam. ak bànneex yi ak bànneex. ak bakkan ak bakkat. ak yàqkat ak yi. yàqkat. yal nañu yàlla boole musal ci ñoom. yàlla na yàlla boole musal ci ñoom ñëpp. ñu ngi leen di ñu gërëm ngi leen di gërëm. ci dikk bi ngeen dikk. ci gi ngeen dikk. ci dundal dëkk ci bi. dundalaat dëkk bi. dundal l'islam bi. dundal islam fi nekk. lii moom la l'islam bëgg. lii moom la lislaam bëgg. moom la l'islam moom la bëgg. lislaam bëgg. moom la yàlla moom la bëgg. yàlla bëgg it. yal na fi sax. yàlla na fi sax. ngeen sax ci lii. ngeen sax ci lii. yàgg ko fi yàgg fekk. ko fee def. yàggal ko. yàggal ko moom. yàggal njaboot gi ci yàggal gannaawam. njaboot ci gannaawam yëpp. ak bokkam yëpp. ak bokkam yëpp. ci wàllu ci ndeyam. wàllu ndeyam. wàllu baayam. wàllu baayam. ak lépp lu bokk ci askan ak wi. lépp lu bokk ci askanu Kunta. yal na yàlla diri malaanum suturam ci yàlla seen na kaw. yàlla diri ma laanam suturaam seen kaw. ak yéen taalibe ak yi. yéen taalibe yëpp. ak jullit ak yëpp. jullit yëpp. ñëw ngeen ci ñëw jàmm. ngeen ci jàmm. li muy bëgg a def. li muy bëgg a def. mu jublu ko. mu jublu ko. te dara taxul. te dara taxul. lu dul màggal ki yàlla bëgg ñu màggal lu ko. dul màggal ci yàlla bëgg nu màggal ko. tagg ki nga xam ni moom la bëgg tagg ki nga xam ni moo ko jëkk a tagg. tagg ki nga xam ne si moo ko jëkk a tagg. mu di sallallahu alayhi wa sallam. alayhi wa sallam. ngeen daje fi. ngeen daje fi. dikk gi ngeen dikk. dikk ngeen dikk. tànk yi. tànk yi. yàlla na far seen bakkaar yàlla yëpp. far seeni bakkaar yëpp. tànk yi. tànk yi. yàlla na saafara jàngoro yàlla yëpp. saafara jàngoro yëpp. tànk yi. tànk yi. yàlla na wuññi njàqare yàlla yëpp. wuñu njàqare yëpp. tànk yi. tànk yi. yàlla na faj aajo yàlla yëpp. faj aajo yëpp. tànk yi. tànk yi. yàlla na jàppandal bëgg-bëgg yàlla yëpp. jàppandal bëgg-bëgg yëpp. ci wàllu ci wàllu adduna adduna. ak wàllu ak wàllu laaxira. laaxira. ngeen def ko ci yiw ngeen def mbir mi ci yiw. ak wér ak wér. ak jàmm ak jàmm. ba mu sotti mu sot. mu des ci jàmm sëriñ bi def ci jàmm. ak njaboot njaboot yëpp gi yëpp bokk def ci jàmm. ngeen bàyyi ko fi yéen ngeen taalibe bàyyi ci ko jàmm yéen taalibe ci jàmm. dellu ci jàmm dellu seen kër ci jàmm. dara bañ leen a dogale dara bañ leen a dog ci àll yoon bi. dara bañ a xew dara bañ a xew. lu dul lu jàmm dul jàmm. ñi ngeen di romb ñi ngeen di romb. ak ñi leen di ak romb ñi leen di romb. yal na ñaan gi diri mbi jëm yal na yàlla diri ñaan gi seen ko seen kaw. ngeen dellu ci seen ngeen njaboot seen i njaboot. fekk fa jàmm fekk fa jàmm. toog fa ci jàmm toog fa ci jàmm. yàgg fi ñëw yàgg fee ñëw. ci jàmm ci jàmm. fekk fi jàmm sëriñ bi ci jàmm. yal na ko yàlla yal na def ko yàlla def. ñu ngi gërëm it autorité ñu bi ngi gërëm autorité bi dikk. bu baax a baax bu a baax baax a baax. sëriñ bi wax na ma léegi ne sëriñ bi wax na ko léegi ni ko. kontaan na ci ñoom kontaan na ci autorité bi. naa ko waxaaleel sama wàll ci jotal ngërëmam ci ñoom ñaa ko waxaaleel sama wàll ci njotal gërëmam ci autorité bi ñi leen yebal. mu dale ci ki nga xam ne nee na moo di préfet bii fi nekk mu dale ci préfet bii nekk ci waaw. mu di doom ci ñun di éducation yi bokkum ci ñun di bokk karaat. ak Amadou Latir mi nga xam ne moo nekk fale ak ma Latir Ndiaye gouverneur bi nekkee. ak ki nga xam ne kii mooy maire dëkk ak bi ki nga xam ne mooy maire dëkk bi. ak commissaire bi ak commissaire. ak kilifa yi fi ak nekk kilifa yi fi nekk. ak ñiy war a bàyyi ko ak Ndakaaru ñi war a bàyyi koo Dakar. di ko jàppale di ko ci mbir jàppale mi ci mbir mi. ne mi ngi leen di gërëm ñoom ñëpp sëriñ bi ne mi ngi leen di gërëm. mi ngi leen di mi sant ngi leen di sant. yal na leen yàlla defal sutura defal sutura. li ngeen bëgg li ngeen bëgg. ci juboo ci juboo. ak naataange ak naataange. ak bennoo ak bennoo. réew mi jëm réew kanam mi jëm kanam. yal na ko yàlla def yàlla def. te ñu fekke ko dañu fekkoon ñëpp. li nga xam ne wéy na ci nawet yi li passé nga xam ne ni wéy na ci nawet yi paas. mu di bekkoor yu mu bari bekkoor yu baree baree bari. bu leen ci tiis bu leen ci tiis. bu leen ci bu jàpp leen ci jàpp. yàlla soxaru yàlla soxorul. ku bëgg jaam yi ku la bëgg jaam yi la. du tooñit yàlla du tooñ it. lépp lu mu def lépp lu mu def. dëppoowul ak ñun dëppwul ak ñun. maandu teem maandu teem. waaye yàlla du waaye tooñ yàlla du tooñ. dañuy tàllal loxo rek dañuy tàllal loxo rek. tuub li ñu def li ñu def. rëccu rëccu. moo xam def nañu moo xam def nañu. moo xam defuñu moo xam defuñu. waaye rek waaye rek. ñu won ko ne nu ko won ko ni ko. amuñu ku dul yow amuñu ku dul yow. kenn mënuñu kenn dimbali mënuñu dimbali. ku dul yow ku dul yow. ñu ngi nii nu ngi nii. di ñàkk jom di ñàkk jom. di baddaañu di badaañu. yow suñu borom yow suñu borom. amuñu fu ñu amuñu jëm fu ñu jëm. yal nag ñu yal dimbali na ñu dimbali. suñu ko defee su ko defee rek. lu ñu ñàkkoon lu ñu ñàkkoon danañ ko daanu ko jox. incha allah incha allah. yal na yàlla barkeel nawet yàlla bi yàlla di barkeel na bii di seen. loolu rek moo ñëwoon di loolu woon rek moo doon ay tànkam moom doon waxtaan sëriñ ak mbooloon. su fekkoon ne du wéradi su fekkoon di wéradi gi. ak itam ma bëgg su ma fi jógee ca kanam danaa dem Pire ak yi mu bëgg fi jógee da jàll Pire ci kanam tuuti. kon danaa fi toog ba guddi gi kon ñëw dana fi toog ba guddi gi dikk. ak la tuuti mu barkeel ma dem mu dem. loolu rek loolu la rek moo waral gaaw gee dem. ah yéen mag ñi nag maa ngi sakku yéen seen ma ñaan ngi sàkk seen ñaan yéen ñëpp. bu leen ñu fàtte bu leen ko fàtte. di leen ñu sarax di ñaan leen ko sarax ñaan su ngeen yal toll. nañu yàlla dimbali yàlla dimbali yàlla dimbali leen. alhamdulilah alhamdulilah. kaddu yu rafet yooyu nag moom la fa El Hadji Abdoul Aziz Sy xalif généralu Tijaan yi wax ba mu àggalee it rakkam di xaritam di Cheikh Sidi Yaxya Kunta xalif général bu Njaasaan moo ànd ak njaboot ko bi jënti ko ginnaaw bi mu ko sargalee ba pare bi jënti ko ànd ak moom ba mu dugg ci wotoom ba dem ca ngoon ga nag Cheikh Sidi Yaxya Kunta
di xalif général ca tànt ba am na waxtaan woo xam ni def na ko fa ñu déglu ko. seen coono bii ñu nekk. nee na ci seen coono yi nga xam ne moom ngeen nekk. alhamdulilah muy coono mbégte. nee na ñu sant yàlla coono muy coono mbégte rek. coono boo ko dee sonn. nee na ak coono boo ko dee sonn. yaakaar ci lu baax. nee na te nga yaakaar ci lu baax. saayir ba coono lay doon wante nag baatin ba mbégte rek la. nee na saayir ba day coono rek lay doon waaye baatin ba mbégte rek la. guddi gi tax ñuy sonn. nee na guddi gi nga xam ne moo tax ñuy sonn. coono bi des koy wax ci làmmiñ wante daanaka coono amu ci sax. nee na coono bi day dañu koy wax ci làmmiñ waaye daanaka coono day amu ci sax. lépp lu ci waaye def ci lu baax jar na ko. nee na lépp loo xam ne waaye def na ko ci lu baax jar na ko de. lépp luy safaan nit war na ko ca moyu. nee na lépp loo xam dina safaan nit itam war na koo moyu de. jotaay bii nag. nee na jotaay bii nag. amul dara loo xam ne lii mën naa ko fee wax. nee na amul dara loo xam ni mën na ko fee wax. lu dul li ñu waxoon ba noppi rek. lu dul li ñu waxoon ba noppi rek. fekk nag wax ju baax. nee na waaye nag dafa fekk wax ju baax. wax ko nangami yoon it du ca wàññi dara. nee na wax ko nangami yoon du ca wàññi dara. lépp lu ñuy wax ci sunu yonent. nee na lépp loo xam dañu ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fekk naa ñu wax ci lépp lu ñu mën. nee na fekk nañu wax ci lépp lu ñu mën. moom mbiram da ngay wax ba sonn rek wante du jeex. nee na daal mbiram da ngay wax ba sonn rek waaye du jeex mukk. waxtu bu ma dee waxtaan ak yéen nag. nee na waxtu bu dee waxtaan ak yéen nag. li may wax fi muy war a jublu. nee na li muy wax fi mu war a jublu. xanaa sant nit ñi. nee na xanaa sant nit ñi. ak sant taalibe yi nañu jaamu yàlla. nee na ak sant taalibe yi ñu jaamu yàlla. mooy seen njëriñ di sunu njëriñ. nee na loolu mooy seen njëriñ di sunu njëriñ day. samay wax foofu la war a jublu. nee na moom daal ay waxam foofu la war a jublu. ndax li ci des yëpp waxees na ko. nee na ndax li ci des yëpp waxees nañu ko de. loolu it waxees na ko. nee na loolu itam day wax nañu ko de. wante nag jataay bi dafa yombul. nee na nag waaye jotaay bu mel nii dafa yombul de. ñu mën koo jottali ñëpp. pour ñu mën koo jot li ñëpp. loolu moo waral ñuy wax jëm foofu rek. nee na loolu moo waral ñuy wax jëm foofu. yéen baat yi li ko tax a jóg. yéen mbooloo mi sëñ bi ne baat yi li ko tax a jóg. Baden filamande de anoden ko kolare moite de kumala de kitulo mallo. Ko kunan talen ni nya wuli kunye. ndigal la lu Cheikh Sidi Muxtaar jox taalibe yi. nee na ndigal la yoo xam ni Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moo ko jox taalibe yi. Ko la le ni kando Cheikh Sidi Muxtaar de yo la le ni kandi taalibe ma. dañu ko féetale nag taalibe yi wante am maanaam ñëpp la. nee na dañu koo féetale taalibe yi rek waaye ñëpp la ko boole day. Pour ye taalibe dorane asi taalibe dorane la baraka bo won fana kunko ma dele kunko do asina do dele ma. waaw ngeen déglu nag ba ñu. ومما أوصى به للسادة ونبراس الشهابذة والعلامة المسدد الوارث المجدد العقد الأبرار وقطب دائرة الأخيار الشيخ السيد المختار ابن أحمد بن أبي بكر الكنتي رضي الله تعالى عنهم. بعض تلامذته عندما عزم على المسير: أيها المريد إذا قدمت إلى بلدة فاثبت على إرادتك والثبات عليها أن لا تتخذ خلا إلا خليلا يدلك على ربك عالم القلب وعالم اللسان تستعين به على أمر دينك، لكن اجعل مخالطتك له كشرب الدواء، فإن الدواء لا يشرب إلا على قدر زوال العلة. واجعل لنفسك حينا تخلو فيه مع ربك تحاسب نفسك في تلك الخلوة، فإن وجدت خيرا حمدت الله، وإن وجدت غير ذلك تبت وعاتبت نفسك وضيقت عليها، فإن من ضيق على النفس وسعت عليه، ومن وسع عليها ضيقت عليه، لأنها كالدابة التي تراب. أما ترى أنك إذا ضيقت عليها بالحكمة والزمام والضرب والجوع لانت وانقادت إلى مرادك
وجدت منها السير الفسيح. وإذا تركتها في مراتعها تتفتح حتى سمنت وركبتها من غير حكمة ولا سمام، ركضت بك فألقتك عن ظهرها ميتا أو معطوبا أو سالما. واعلم أنه لا يأتيك الخير والشر إلا من جانبها، ولا تقدر عليها إلا بترك مالوفاتها حتى تطمئن. فإن اطمأنت تجلت دوائر الربوبية من حضرة الألوهية قائلة: أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. وليواظب على قوله تعالى: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، تقول ذلك بعدد الحرف عازما ناويا اندكاك قود النفس والهوى. واعلم أن الوقت لا يرسو لك حتى تتجرد لله كل التجريد، لأنه غيور ولا يقبل العبد ما دامت فيه رائحة الأغيار، ولا يمكن ذلك إلا بعدم مجالسة أبناء الدنيا، وهم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويصومون رمضان ويحجون البيت، وعندهم علم العين وما يحتاجون إليه من علم المعاملات. وأما غير هؤلاء ففراعنة يتعين الفرار منه إن كانت لك بنفسك حاجة. وقد أشار تعالى إلى الطوائف الثلاثة بقوله: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه وهم الصالحون، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وهم الفاسقون. واعلم أنك لا تقدر على التجريد إلا بقيد النفس بقيد الشريعة وغلها بأغلال الحقيقة، ولا يتوصل إلى ذلك إلا بقطع المواد الخبيثة، وشرها مادة العين إذ هي رسول البدن، وما أتت به من خير رسخ وما أتت به من شر رسخ، لأن البصر عنوان البصيرة، فإذا انتهى بأنوار التفكر والتدبر أبصرت الحقائق الملكوتية، وإذا انتهى بظلمات النظر أظلمت وتوحشت، فإذا تزايدت الظلمان انطمست، والعياذ بالله تعالى من ذلك. ومن غلبته عينه من النظر أو نفسه من الفكر فليكثر من قوله تعالى: الله نور السماوات والأرض مثل نوره إلى بيوت أذن الله أن ترفع. ومن غلب عليه شهوة النكاح فليكثر من قراءة والسماء والطارق إلى قادر، يقول ذلك كلما خطر له ذلك وعند النوم. ومن غلب عليه حب الدنيا فلينظر في معايبها وسرعة انقلابها وانعدامها وتبابها وما تفعل بأربابها، فإن ذلك يعينه على سد بابها ونزوع جلبابها عن عيبها وخرابها، فإن أرعوا فهو ذو عقل ونظر، وإلا فهو ذو عجز وفجر. وليواظب على قول الله عز وجل: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء إلى مقتدر 100 مرة فلعل الله أن ينعشه بذلك. فأقطع الوسواس من نفسك ولا تطمع نفسك في حل عزماتك، فإن من لا عزم له لا حزم له، ومن لا حزم له لا عقل له، ومن لا عقل له لا دين له، ومن لا دين له لا حياة له. وإذا لم تقدر على ذلك فكثر من قول الله تعالى: واصبر كما صبر أولي العزم من الرسل الآية.
واعلم أنك لا تذوق لذاذة دينك إلا بترك الدنيا وراء ظهرك قلبا وقالبا حتى إذا تمكنت أتتك خاضعة مطيعة مدادمة لأن من أهانها أكرمته ومن أكرمها أهانته. وقال تعالى في حديث قدسي: يا دنيا أخدمي من خدمني وأتعبي من خدمك واعلم أنك ما لم تطهر المحل لا تصح الصلاة فيه فكذلك لا يصح دخول الأنوار للقلب ما دامت فيه مزابل حب الدنيا والشهوات، فإن الملك لا ينزل على المزبلة. وقد جعل الله حب الدنيا حجابا للبصيرة عن مباشرة الحقائق الربانية والمكاشفة عن دقائق الحقيقة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحكمة تهوي من السماء كل يوم الحكمة تهوي من السماء إلى الأرض في كل يوم ولا تدخل 4 قلوب: قلب فيه حب الدنيا، وقلب فيه حب التشرف وقلب ممتلئا بطنه طعاما، وقلب فيه خديعة لمسلم. واعلم أنك لا توصل إلى الله إلا بالسير على متن الهمة العلية، لأن الهمم مطايا الصالحين وعلى ظهرها يزورون رب العالمين، وحقيقتها ظلال نورانية يقذفها الله في قلوب خاصيته تمنع صاحبها من التعلق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بل من الالتفات إلى غيره دنيا وأخرى. وروي أن الله تبارك وتعالى لما خلق الأنوار نظر إليها فوجد كل نور متعلق بحظه إلا نور الهمة، وجده لا تعلق له إلا به، فقال: وعزتي وجلالي لا جعلتك إلا في قلوب خاصتي من خلق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام. وروي أن الهمة العلية ما تعلقت بشيء إلا أدركته كائنا ما كان، وذلك إذا توفرت شروطها، وهي أن تكون حركاتك وسكناتك موافق حركاتك وسكناتك وفق وإرادتك وفق عزمك وعزمك وفق همتك، فتنفعل حينئذ لك الأكوان، وإلا فأنت ككاتب بغير قلم ولا مداد، وقاطع بغير مدية ولا حداد، وكمن يتمنى السلطنة وهو جالس على المزبلة. واعلم وفقك الله أن الهمة عند الخاصة واحدة لا ثاني لها، وهي بحسب ما يسبق إلى الوهم على 3 أقسام: همة واهتمام وهم، فاهتمام، وما كان للدنيا فهمم، فآثار الهمة أقل وأفاد، ومن لم ينتفع باللحظ لم ينتفع بالحفظ. والحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ومما أوصى به أستاذ والله مسلم بالله بالله كان الشيخ ابن مختار بن أحمد بن أبي بكر دومي أحمد دومي أبي بكر رضي الله تعالى عنهم. gërëmal yàlla na wàcc ci moom ak ñoom. بعض تلامذته wax na leen ci taalibeem عندما عزم على المسير tàng ba nga xamee ni bëgg naa dem teqalikoo ak moom. أيها المريد mu ni ko yow taalibe bi إذا قدمت على بلدة boo yeggee ci place فاثبت على إرادتك nga sax ci sa nammeel ci sa bëgg-bëgg. والثبات عليها أن لا تتخذ خلا إلا خليلا يدلك على ربك. li nga ciy saxe nag mooy bul jël mukk xarit boo xam ni budul xarit boo xam ni dalay tegtal jëmale ci sa borom. عالم القلب وعالم اللسان. nga
xam ne am na xam-xam ci xelam am na xam-xam ci làmmiñam تستعين به على أمر دينك kooku it nga jël ko xarit pour dimbandikoo ko ci sa diine لكن اجعل مخالطتك له waaye na nga def kat sa jaxasoo kookale it كشرب الدواء ni ngay naane garab rek ay comprimé فإن الدواء لا يشرب إلا على قدر زوال العلة ndax garab na la wóor ni da nga koy naan rek pour dayalub loo xam ni dana fil jàngoro ja mu dañ bu jeexee soxlaatul nga di ko naan اجعل لنفسك حينا تخلو فيه مع ربك na nga defal sa bopp waxtu boo xam ni da nga koy wéete ak sa borom تحاسب نفسك في تلك الخلوة te wéetaay boobee nga di ca régler sa bopp فإن وجدت خيرا حمدت الله boo fekkee régler sa bopp nag fekk lu baax nga jëf nga sant sa borom bu baax إن وجدت غير ذلك تبت وعاتبت نفسك boo fekkee leneen lu juyoog lu baax nga tuub loolu ca it nga yedd sa bakkan bu baax a baax وضيقت عليها nga xatal nag sa bakkan na nga ko tiisal إن من ضيق على النفس neex bakkan boo ko xatalee وسعت عليه dana la yaatalal ومن وسع عليها boo yaatalalee bakkan bi boyal ko ضيقت عليه da lay xatalal yow لأنها كالدابة ndax moom bakkan na la wóor ni mi ngi mel ni daaba التي تراب boo xam ni dañ koy war a tàggat ما ترى أنك ne gisuloo ni yow إذا ضيقت عليها boo xatalee daaba bi بالحكمة والزمام tarkaak laab والضرب والجوع ak dóor ak jami dëggal ak di ko xiifal لانت وانقادت إلى مرادك dana nooy ommatu jëm ci sa bëgg-bëgg وجدت منها السير الفسيح da nga ca daal di gis dox bu neex bu yaatu وإذا تركتها boo ko bàyyee nag في مراتعها muy sàmm rek liberté ci àll bi تتفسح muy yaatu ci àll bi حتى سمنت ba suur lool ركبتها nga daal di ñëw war ko noonu من غير حكمة ولا زمام war ko woo laaboo ارتضت بك day daw ak yow وألقتك عن ظهرها sànni la wacc la nga wàcc ginnaawam ميتا ngay ku dee أو معطوبا mbaa mu gaañ la أو dambaate سالما mbaa nga mucc waaye dina métti فاعلم أنه لا يأتيك الخير والشر إلا من جانبها na la wóor ni aw yu ak ay dara du la ci dal lu dul mu jóge ci sa bakkan فلا تقدر عليها إلا بترك مألوفاتها doo ko mën a jekku mukk nag nga rek du da nga ko tere li mu miin حتى تطمئن ba mu dal فإن اطمأنت bu dalee nag تجلت دوائر الربوبية dana daal di feeñu fés wootey rabubiyati buur gi من حضرة الألوهية jóge ci teewaayu nguur ga yàlla قائلة أيتها النفس المطمئنة di la wax nag yow bakkan bi nga xam ni dal nga jëm ci yàlla ارجعي إلى ربك راضية مرضية dellul jëm ci sa borom di gërëm di ku ñu gërëmal وليواظب على قوله تعالى kooku it na saxoo di wax aaya bi yàlla wax ci alquran فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan gis na ne ba nga xamee ni borom bi feeñu na ak nguuram fooraangeem ja'alahu def na jabalu Tuuri Sinaa dakkan muy pënd يقول ذلك بعدد الحرفي mais nga wax loolu ci limub xarf yi 20 عازما ñaar fukk ak ñaar عازما ناويا اندكاك طود النفس nga fas ca yéene dogu ca pour taw di nafsi jabalu bakkan doj wi nga xam ni moo tiim sa bakkan di ko def loolu bon nga fas ca yéene pour mu def ko pënd واعلم أن الوقت لا يغفو لك حتى تتجرد لله mu ne la wóor ni waxtu bi du teey mukk ci yow ndarek du dangaa futtikul yàlla كل التجريد futtiku bu ne لأنه غيور ولا يقبل العبد ما دامت فيه رائحة الأغيار yàlla ku fiir la ca du nungu jaam bi mukk feek mi ngi ci xolam mu di ci boole ñeneen ñu dul yàlla ولا يتمكن ذلك بعدم مجالسة أبناء الدنيا neeta loolu du mën a sax ci yow ndarek du dangaa bàyyi bañ a di toog ak doomi adduna yi وهم الذين يقيمون الصلاة waa adduna yi mu lay wax kat mooy ñii mu lay melalal mooy ñi nga xam ne dañuy saxal julli ويؤتون الزكاة di génne it asaka ويصومون رمضان woor it weeru koor ويحجون البيت di aji it màkka وعندهم علم العين nañu xam-xamu farata bi tegu ci jëmm ju nekk fardul ayn
علم المعاملات. am nañu it xam-xamu jëfante ak nit ñi ci jaay ak jënd ak yi ci des. wa amma gayru haulaai fa faraaniyatun. mais ñooñu la lay wattulookat waaye ñu dul ñooñu sax ñooñu waxu leen ñooñu fa ay firawna la ne. yataayanu alfiraaru minhum. war na farata la ñu daw leen. in kaanat laka bi nafsika xaaja. dagam am nga benn aajo ci sa bopp. faqad ashaara taala ila tawaif althalathi. ni yàlla won junj na ñetti kuréel yooyu. bi qawlihi. ci waxam ja. wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati walcashiy. wax na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko muñal pine sa bakkan ànd ak ña nga xam ne dañuy ñaan di topp seen borom ci suba ak ngoon. yuriduuna wajhahu wala yuriduuna wajhahu. ñu ci dara lu dul bakkan bànneexub yàlla bëgg-bëgg. hum alsaalixuun. ñooñu ñu baax ni. wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati addunia. Muhammad bul walbat ci sa bët jële ko ci ñooñu jëme ko ci ñoo xam ne dañuy wane xayaatu dunia dundub àdduna. wala tuti man axfalna qalbahu. bul nangul ka nga xam ni sàggan loo nanu xelam mu fàtte. an dikrina wattabaa hawee. mu fàtte sunu tudd topp bànneexam rek compagnie Abu Jahl. wa hum alfasiquun. ñooñu ñooy saay-saay yi. waalam annaka la taqdiru ala altajridi. mais na la wóor ni doo man mukk futtiku. illa bi qaydi nafsi. deret bi da ngaa tënk bakkan bi. bi qaydi shariati. di tënku sharia ay yoon. wa xullaha bi aglaali alxaqiqati. nga jénge ko it jéngi xaqiqa. wala yatawassalu ila dalika illa bi qatci mawaadi alxabiisa. mais nag doo mën a yegg ci loolu mukk nderet du da ngaa dog wat ommati yu bon. wa charruha maaddatu alayn. ci yées nag mooy bosu bët. hiya rasulu albadan. bët mooy ndawal yaram. mooy ndawal sa yaram. wa ma atat bihi min xayrin rasax. loo xam ni bët indil na la ko ciw yu dana sax. wa ma atat bihi min sharrin rasax. li mu indi ciw ayit mu sax. لأن البصر أنواع البصيرة. عنوان البصيرة. ngir bët moo di adresse u xet. إذا انتهى بأنوار التفكر. mais bu yeggee ci leeri xalaat. والتدبر. ak rifet. أبصرت الحقائق الملكوتية. dana gis piiri malakut. فإذا انتهى بظلمات النظر. fekkee ni dafa yegg ci lëndëmaa yi seet nag gis. أظلمت وتوحشت. kon dana daal di lëndëm wéet. فإذا تزايدت الظلمات. mais bu lëndëm yi dolli koo nag teglante. انطمست والعياذ بالله. maasaloo gumbo yàlla na nu yàlla musal ci loolu. تعالى من ذلك. ci loolu. ومن غلبته عينه. boo xam ni sa bët gañe na la not la. من النظر. ci xool. أو نفسه من الفكر عن الفكر. ak sa mbaa sa bakkan gañe la ci xalaat ñàkk xalaat. فليكثر من قوله تعالى. garabam nee na ngay bari di wax di aaya alquran bii mu lay wax. الله نور السماوات والأرض مثل نوره. allahu nuuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi. إلى بيوت. ba yegg ci بيوتا أذن الله أن ترفع. ba yegg ci buyuutin adina allahu an turfaa. kooku alquran la. ومن غلبت عليه شهوة النكاح. boo xam ni nag bànneexu tey dalaa gañe. فليكثر من قراءة والسماء والطارق. ngay bari di jàng wa samaa'i wa taariqi. إلى قادرون. ba yegg ci la qaadirun. يقول ذلك كلما خطر له ذلك. boo ko xalaatee mu bëgg laa gañe rek waxal aaya boobu. عند النوم. ak booy bëgg a nelaw. ومن غلب عليه حب الدنيا. boo xam ni nag bëgg àddina dalaa not. bëggeelu àdduna. فلينظر في معائبها. nag na nga seetlu yow sikki àddina. وسرعة انقلابها. ak gaawaayu bittal ñi koom soppi koom. عن عيبها. ci sikkam. وخرابها. ak jentalam. فإن أرعوا. bu sàmmee. فهو ذو عقل ونظر. kooku day boroom xel la ku see am xalaat la. وإلا فهو ذو عجز وفجر. bu fekkee ni deful loolu nag kooku aji tële la. ليواظب على قول الله عز وجل. ne saxoo ci aaya bi yàlla wax. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا. wadrib lahum mathala alxayaati dunia sant na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko tegal leen misaalum dunduk àdduna. كماء أنزلناه من السماء. mu ngi mel ni ndox moo xam ne nun yàlla wàcce na nu ko ci sunu kartan mu jóge ci asamaan wàcc ci suuf. إلى مقتدر. ba yegg ci bi muy waxee muqtadiri. 100 مرة.
kooku it nga di ko wax téeméeri yoon dana la ci dimbali. لعل الله أن ينعشه بذلك xëy na yàlla dina la dundal kon ngir loolu. وقطع الوسواس ngay dog ba waswaas ci jiixi jaaxa ci xol. من نفسك ci sa bopp xalaat. ولا تطمع نفسك بحل عزماتها bul yaakaarloo sa bakkan pour tekki ay pas-pasam. فإن من لا عزم له لا حزم له koo xam ni amul pas-pas kooku amul poogare. ومن لا حزم له لا عقل له ku amul poogare kooku amul xel. ومن لا عقل له لا دين له ku amul xel kooku amul diine. ومن لا دين له لا حياة له ku amul diine kooku amul dund. وإذا لم تقدر على ذلك boo mënul loolu. فكثر من قول الله تعالى da ngay bari di wax lii yàlla wax kon dana la dimbali. واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñal naka ñu muñe woon ulul azmi min ar-rusul yi borom pas-pas ya ci yonent yi. الآية aya alquran la. إنك لا تذوق لذة دينك mu ni yow na la wóor ni doo mos mukk bànneexu sa diine. إلا بترك الدنيا وراء ظهرك rek du sa dangaa bàyyi àdduna ci sa gannaaw. قلبا وقالبا ci xel ak gannaaw. حتى إذا تمكنت ba nga xam ni sax nga tamakkante sax nga. أتتك خاضعة boo saxee ci loolu àdduna yi ñëw ci yow ak toroxloo. مطيعة nangul la lool. منادمة fekkandoog yow def la wéttal. لأن من أهانها أكرمته bi àdduna loola aadaam ku ko teddadil mu teral la. ومن أكرمها أهانت ku ko teral mu teddadil la. قال الله تعالى lu borom wax na ci alquran. في حديث قدسي ci xadiisul qudsi ci xadiisul qudsi. يا دنياي mu ngi yow sama àdduna bi. أخدمي من خدمني jaamul kama jaamu man yàlla. وأتعبي من خدمك sonalal nag ki la jaamu yow àdduna. واعلم أنك لم تطهر المحل ما لم تطهر المحل na la wóor ni nag fekk place bi setul. لا تصح الصلاة فيه bi du ca mën a baax pàkk bi day set nga soog caa mën a julli. كذلك لا يصح دخول الأنوار naka noonu nag it ay leer du mën a mukk du mën a dugg. للقلب ما دامت فيه مزابر الدنيا حب الدنيا du mën a dugg ci xol mukk fekk xol ba ndeefal bëgg àddina nga ci. والشهوات ak ci bànneex. إن الملك لا ينزل على المزبلة inna al malika buur bi. laa yanzilu ala al malik du wàcc ci gétti xar ak gétti mbaam. وقد جعل الله حب الدنيا حجابا للبصيرة yàlla ci boppam def na bëggu àdduna muy kiiraay ci xel. عن مباشرة الحقائق الربانية def na ko kiiraay ci moom ba du mën a jonjoo ak tiir ya nga xam ni yu borom bi la. والمكاشفة عن دقائق الحكمة def na ci moom kiiraay ba du mën a leerlu di gis mukk daqaa'iq yu nga xam ni yu sew la ca piir ya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحكمة تهوي من السماء yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xikma day wàcce ci asamaan. إلى الأرض في كل يوم di wàcc ci jëm ci suuf bés bu nekk. ولا تدخل 4 قلوب mais waaye xikma du dugg ci ñeenti xol yi muy bëgg a wax. قلب فيه حب الدنيا xol boo xam ni bëgg àdduna ca ne xikma du ca dugg. وقلب فيه حب التشرف ak xol boo xam ni bëggu yëkkati ko ca ne kooku la xikma du ca dugg. وقلب ممتلئ بطنه طعاما ak xol boo xam ni biir boobu nga xam ni moo ko ronu daa fees ak lekk. وقلب فيه خديعة لمسلم ak xol boo xam ni war ak wuruj ak naxub jullita nga ca kooku xikma du ca dugg. واعلم أنك لا تتوصل إلى الله إلا بالسير على متن الهمة ne la wóor ni nag doo mën a jokkalikoog yàlla mukk ndareet du dangaa doxe ci pas-pas. همة العلية boo xam ni bu kawe la. لأن الهمم مطايا الصالحين ximam mooy yittewoo ak pas-pas mooy warukaayu ñu baax. وعلى ظهرها يزورون رب العالمين ci kawam la ñuy war ba siyaara borom bindeef. حقيقتها ظلال نورانية pas-pas yooyu nag muy yitte yooyu mu wax dëggam moo di ay takk ndeer la yoo xam ni yu leer la. يقذفه الله في قلوب خاصيته takk ndeer yooyu sunu borom da koy sotti ci xol yi ña nga xam ni moo leen jagle la boppam. تمنع صاحبها من التعلق بغير المعالي bu ko sottee ci xol ba dana tere borom nag tamna'u saahibaha من غير المعالي الأمور ci العالية lu dul loo xam ni dafa kawe da ko koy tere. بل تمنعه من التعلق بغير الله da koy tere sax pour muy wékku ci dara lu dul yàlla. بل من الالتفات إلى غيره da ko tere sax pour mu geesu dara leneen lu dul yàlla. دنيا وأخرى. ci àdduna ak laaxira. وروي أن الله تبارك وتعالى nekk li nañu ni yàlla sunu borom
لما خلق الأنوار ba mu sàkkee leer yi نظر إليها xool na jëme ci leer yi فوجد كل نور mu fekk leer gu nekk متعلق بحظه mu leer gu nekk nga wékku ca ay yitteem wàllam إلا نور الهمة leer pas-pas وحده képp لا تعلق له إلا بالله. wékkuwul ci dara dara lu dul yàlla قال عز وعزتي وجلالي bu yàlla dal nay giñ ni giñ naa ci sama fooraange ak sama daraja لا جعلتك du ma la def mukk إلا في قلوب du خاصيتي ma la def mukk lu dul ci xol yi ñi ma jagleel وخيرتي من خلقي ñi nga xam ni ñoo ma gënal ci samay càkkeer ولا يتصور أحد إلا على مثلك علي أحد إلا على مثلك. kenn du mën a yëg ñëw ci man yàlla ndareen du ci sa kaw la dox روي أن الهمة العلية himma boo xam ni bu kawe la nag ما تعلقت بشيء إلا أدركته lépp lu mu wékku rek dana ko jox كائنا ما كان. lu mu mënti nekk وذلك إذا توفرت شروطها waaye ci kaw loolu nag sart ya mat وهي أن تكون mooy nekk حركاتك say yëkkatu وسكناتك ak say dal وفق إرادتك muy d'accord ak sa bëgg-bëgg وإرادتك وفق عزمك sa bëgg-bëgg it d'accord ak sa pas-pas وعزمك وفق همتك sa asmi sa pas-pas boobu it d'accord ak sa yitte فتنفعل حينئذ fatanfailu xiina idin تقلب إكسا تتكون boobu tan dana nekk nag حين- dana nekkal حينئذ لنوار leer وإلا wa illaa bu dul loolu وإلا فأنت ككاتب بغير قلم ولا مداد soo melul noonu da ngay mel ni koo xam ni day bind ca amul xalima amul encre وقاطع بغير مدية ولا حداد ak koo xam ni day gor ba gadagg garab ca amul jaasi amul silmi ولا يتمنى السلطنة وهو جالس على المزبلة warula كمن يتمنى السلطنة وهو جالس على المزبلة. mel na ni it koo xam ni da ngay mébét nguur teew du sa dara du sa mbir lu dul toog ci ay gerte rek واعلم وفقنا الله وإياك da nga yëg nanu yàlla jubalal ak yow أن الهمة عند الخاصة ma ci xaas fa yi ci ñi yàlla jagleel boppam واحدة لا ثانية لها rek la amul ñaareel وهي بحسب ما يسبق إلى الوهم mi ngi topp nag la nga xam ni mooy jëkk dugg ci xalaat على ثلاثة أقسام: ci ñetti façon la همة himma benn bi himmatun la tudd واهتمام ak ihtimaamun yittewoo وهم. ak hammun mooy njàqare wala aajo ju métti فما كان لله وفي الله lépp loo ci xam ni ngir yàlla la jëm ci yàlla فهمة، kooku himma la ñu ko tudde وما كان للآخرة فاهتمام، li nga xam ni laaxira nga ci jublu it loolu yittewoo la وما كان للدنيا فهم. li nga xam ni ngir àdduna la hamma ngoong ay njàqare ki jaaxle rek فآثار الهمم أسرار mu nag asaarul himami ay mandargaam asraar ay secret وآثار الاهتمام أنوار li nga xam ni mooy yittewoo nag asaaram ay leer la وآثار الهموم ظلمة وأغيار asaarul humum nag loolu ay lëndam wolu ay lëndam la ak i pël فانظر لنفسك من أي الطوائف الثلاثة. mais yow nag tànnal ak sa bopp ci ñetti kuréel yi قال الشاعر: وما المرء إلا حيث يشعل نفسه ففي أفضل الأعمال نفسك فاشعلي. qala shaa'iru mu ne waykat ba nee na وما المرء إلا حيث يشعل نفسه nit ki du nekk dara lu dul fa mu placé boppam rek ففي أفضل الأعمال نفسك فاشعلي. kon li gën ci jëf yi sa bakkan def ko foofa أرشدنا الله nanu yàlla jubale وجعل لنا واعظا من أنفسنا dimbali nu defal nu waaraate ci sunu bopp nu waaru nun ci sunu bopp إن من لا واعظ له من نفسه لا واعظ له. képp koo xam ni yow sa bopp ci bopp sa bopp munoo cee waaru amul kenn ku la mën a waar ومن لم ينتفع بالقليل لم ينتفع بالكثير. koo xam ni jëriñoo woo tuuti lu bari du la jëriñ وخير الكلام ما أقل وفاد. wax na jëpp ji ci gën mooy ja ca gën a néew ca ëpp ca njëriñ ومن لم ينتفع باللحظ لم ينتفع بالحفظ. mu ne koo xam ni nag xool jëriñu la sàmm du la jëriñ والحمد لله رب العالمين sant ñeel na borom bindee fi وهو حسبنا ونعم الوكيل. doy nanu ca moo gën képp kees di wéeru ci moom ولا حول ولا قوة إلا بالله ndaxe amul doole amul lu dul ci yàlla العلي العظيم. mu kare mu màgg mi سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la leen sëriñ bi doon ndax bu fekkee ne sëriñ bi nii la mel nee na ndax bu fekkee ni sëñ bi nii la mel. doon naa ko doon xanaa mu wàccee rek la temps. te taalibe yi meluñu noonu nee na taw bi defuñu noonu. wala boog du màggee. dina am lu dox seen diggante. nee na dina am lu dox
sunu jamono ji nag nee na ci sunu jamono jii nag boo nga gis jëlee ni dafa dafa am lu dox diggante taalibe yi ak sëriñ si nee na dafa am lu dox diggante taalibe yi ak sëriñ si kenn doon ni sama leen rek taalibe nit mënu cee karam wocce ndax taalibe yi mel na ne nee na ndax taalibe yi mel na ni soo fàttali taalibe wu kenn seen ñaar misaal yi li taalibe yu jëkk yi daan am ci njëriñ ci seeni sëriñ mel na ne amatuñu ko nee na taalibe yi dafa mel ni taalibe yu jëkk yi daa am njëriñ ci seen sëriñ ñoom amatuñu ko waaw taalibe misaal kenn si ne yëg taalibe foloo kenn benn na fa am sori karam moo la si tan taw too soro ñu won leen nag ne njëriñ loolu taalibe yu jëkk yi daan am nee na mu di leen wan nag di leen njëriñ loolu nga xam ne taalibe yu jëkk yi daanañu ko am dafa am boo yiraan na fa foloo ni foloo ni taalibe foloo kenn boo soro dafa am fu ñu ko tëral nee na dafa am fu ñu ko tëral day soo na fa laa leen day yoroone ro taalibe boo xam ne bii nee na taalibe boo xam ne bii ko taalibe mi nii keera mel na nga nii sëriñ bi digle nee na mel na ni lii sëñ bi digle a koy keera yooyu karam wocce ni ñaramari mii na sa njëriñ ci sëriñ bi nee na sa njëriñ ci sëriñ bi nag du tar tan na fa sa karam wocce fanke du tarde mukk nee na du tarde mukk a ko koy too la taal wote suma ya feew waaw wena dara waaw mu yegg si ci yow nee na ala kulli ayin ko wog si ci yow day siya foya de wonna ko koy too ña ko ratege wo be kiima bu fekkee ne yow nag da ngaa waroog lii nee na yow nag su fekkee da ngaa waroo ak li la rek to ko naa soo sa e tanna tan ni karam moo tàllaale kan fora ñoxon ko nga jort ne foot bi ci sa sëriñ la nee na yow taalibe bi nag nga jot ni foot bi ci sa sëriñ la te fekk sakati ñëwota sa pour bari karam ngo ceeka a naa soro ni yaa nde maketa daa pumben karam ngo ceela te fekk foot bi yow ci sa boor la nee na nag te fekk woo foot bi ci yow ci sa boor la yow taalibe a soro wo fi ñëwo sa e taalibe woy ni ceel jeeke ni muso jeeke yere fundu a boor yere fundu booba yaa ngi tooñ sëriñ bi nee na booba nag yow taalibe bi yaa ngi tooñ sëriñ bi day a footuma sa e taalibe ceewo a fuy te baxani karam ngo ceema ndey gàddul nañu leen sëriñ bi nee na ñoom day gàddul nañu leen ne képp koy ceeko pour yaa gàddu ale yaa gàddu taalibe wu ye ne képp koo xam ne kii mel nga nii sëriñ bi wax nee na képp koo xam ne kii mel nga nii sëriñ bi wax wala nga dox ko taalibe nii kele yi modi cee yaa ko cogo min ta wala yi ka tarama nga xam ne mooy yoonu taalibe nga xam ne li le moo di yoonu taalibe ka loon ni te taalibe silaye nga tarama lawo fe gàddul nañu la ne njëriñ lu jóge ci nun jëm si ci yow du tarde nee na gàddul nañu la njëriñ loo xam ne dina jóge ci ñoom jëm si ci yéen du tàgge mukk mais gàddul nañu loolu woi fana ba sarti tay yéen na fa nge bola ale pante ka ci e taalibe ceewu ma koy to balanti la ko defee doro njëriñ loolu mi ngi ci nee na njëriñ loolu nag mi ngi ci lii ko na fa wo a doye ni ne ndax ndigal la loo xam ne lii nee na ndax seen ndigal la loo xam ne lii ko katibul laa li kaan do laa li kaan ni yàlla dafa àtte diggante sëriñ si ak seeni taalibe nee na def ci ndigal loo xam dafa àtte diggante sëriñ si ak seeni taalibe laa li kaan ne kini tege moori naa la taalibe ceeka ba bu doon te ne du ñuy taalibeem sax nee na su fekkente ni woon duñu ay taalibeem sax waaye naa ko roy la kaa la taalibe tiye fa ndax wax la joo xam ne ji nee na ndax wax la joo xam ne ji la dajal bu kuma mi yàlla dajal ne képp kuy jullit nee na dajal na képp ku di jullit kaye silama beela jeeleen la fu ñu ngi ñaan nag sunu borom nee na ñu ngi ñaan nag suñu borom waaye ba masa ba tigi masa ba inteli la képp koo xam ne kii nee na képp koo xam ne ki la pempe ñi keera yàlla def na la nga dib jullit yàlla suñu borom ba def na la nga di ab jullit ala yi ke silama ye waxatuma la ngay kuy digle waxuma la nga di kuy digle kuma te yere keera moxoye minde moxow ñaramari yal na la yàlla awale ci yoon wi nee na yal na la suñu borom bi yàlla awale ci yoon bi le ala maato ala kii la te meni silayin kan awale ci taalibe bi nee na te yàlla ci yàlla suñu borom ba aw taalibe bi itam ci loolu awale ci taalibe fana la te meni silayin ro awale ci sëriñ bi nee na tey yal na fi yàlla suñu borom ba awale sëriñ bi ci loolu bijaahi nabil Mustafa ci bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ndigal loolu la ñu leen a bëggoon a jottali ñu ne ndigal li leen nag moom la ñu leen bëggoon a jottali leen taalibe yi ko wallahi li kan wo no ñaram ali ay ke mbaabe ko le la te taalibe ma ke ka ba mo ka
li ci sunu cër nag nee na li nga xam ne nag moo ci seen cër nag mooy jot mooy jottali leen ko moo di jottali leen ko yal nañu yàlla def nag ñu di ko jëfe yàlla suñu borom bi yàlla dimbali lu bari di ko jëfe nag nun ak yéen nun ak yéen nee na ñoom ak yéen taalibe yi ak képp koy jullit ak képp koo xam ne ki ak jullit la bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di baaxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi koy ñaan sallallahu alayhi wa sallam di xalif général de Ndiassane wax lu jiitu nag mu ñëw ca tànt ba rakkam di cheikh bu Koddu Ngom jël na kàddu ga jàng fa alxuraan waxtaan it ak mbooloo ma ñu déglu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دونه وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل بالكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتاب